Assalamualaikum, Shendi. Ani. Hey. Mbaring kong ata, mbaring. Ata, hani. Negative, yang si jam. Ja? Yang si jam la la lek. Ndai, wow. Yang si jam la wak. No, mom, degut. Shendi, war nga may dimbar nga degut. Tutirek nga degut. War nga degut. Ata, mbaring kong ata bay. Ata, mbaring kong ata bay. Degut. Hamna, ata, wama ata ya de. Money. Money. Dama buk nga dimbar nga war na degut. Dib suk mang yay. War. Da nga tabeta Allah buma tata way tabeta fon food la tata da nga ta ah demay dembe ta tabeta tabeta modembe tabeta modembe tabeta modembe aha lo lega ad bulu bulu lega bulu legut boy bulu si bidig lay nek bulu ah loko wa bulu legut wa bulo lekut wow bulo lekut ha ibe ko finjala jere ma fende ma yeta mo dama xam lan moy finjal cien dimbalé mo waxal ma dara bulo lekut fita ta wow damay dembete ah ma dembete ha ye dembete lol lek ak lohol lekut ma ko lohol lek good ha je wow suma ko fe legi ñaata cer lay am ma am kete ne ta beta wow ta beta wow ma ta beta ta beta ko sa tata mo bori sax sama serigne kanande mu mawe wa amun problem leg sagu damay tabeta suma tawe bo ta ma tabeta lolé ga lolé ko dana ko fof dana la ci fof nit deng jerjef bu baax jerjef sen bi jerjef ah deg mom kay xam na dina ko am ci wala babu tukuma ci tatou mo la kam mo la falew bo kele kenn su fay bo babu tukuy yaw tax ci la jom ko deng ada ñi mbari ko ngata bay kefa na jowane ñi dara suwa sa de mo so